ci waxu kaso boobu noonu xam naa ni foofu lañ koy tëjee sax ñoo wax ci ki nga xamante ne benn sa mbokk activiste la gis nañ ko depuis 2012 wala lu ko ëpp sax Sénégal moo ko tax a jóg Sénégal lay xeexal ci lu muy wax Sénégal la ñu gis moom moo koy xeexal à tout le temps ki nga xamante ne mooy Abdou Karim Gueye Xurum Xaax nee na dafa bëgg a nekk député et moom bokkul ci liste Pastef bi. waaw Karim de sama waay la woon ñoo bokkoon nekk Y'en a marre di xeex mu génn fa dem créer mouvement nitu dëgg man nag ba ma génnee Y'en a marre ba léegi nekkatuma ci beneen mouvement mais dama lay xam ne nit la koo xamante ni dama yaakaar ne est-ce que wér na Karim moom dama yaakaar ne dañ ko war a yóbbul benn gynécologue mu koy xoolaat parce que Karim li muy wax tey ak li muy wax gynécologue wala psychologue. psychologue xaw ma gynécologue nu ngeen koy waxee sax psychologue mu di ko xool parce que xam nga lan mooy problème bi Karim dana day xeexal diine ba pare bi ci njëkk mooy jàngut diine non non jàngut diine xamul diine Karim boo déggee ni muy waxee moo arab yi sax da nga xam ne jàng ko lan mooy xarim xurum xàq mooy lan xàq amul ci arab xàq kay mooy bant boo damm mu damm bant boo damm mu ne xàq loolu mooy xàq waaye arab da nga naan xàq wala nga ne xàq wala nga ne al xàq loolu mooy tekki dëgg ci arab mais xurum mooy lan xurum nee na mooy xurum ak xur du benn Karim xurum xaq luy xurum luy xaq du arab xaq du arab il fallait que mu nit koo xamante ni saa dafa war a dem jàngi diine ba xam diine pour mën a jàngale diine parce que man gisuma tey nga dem yabaate gum yabaate mooy dem ba Touba di sàmmay mbayaan suñ mën taxaa 15 millions yu mu yóbbu assemblée. non mais parce que yorul en fait. foofu bul ma coupé boo ma coupé rek da nga yàq sama appétit bul yàq sama appétit damaa xiif yaa ngi dégg yow nga dem suñ mën taxaa gis nga jafe-jafe yi am Touba inondation ba fees fa dell nit ñi nekk ci ay jafe-jafe ay kër di daanu ba am ay nit ñu fa faatu ñëpp di ko masaw ku nekk yëkkati say ñaar dërëm ak say ñetti dërëm ñi yëkkati seen i 1000 francs ñi yëkkati seen ay millions dem jébbal ko suñu Muntaxa booleeg li suñu Muntaxa génne ci gafakaam jébbal ko waa Touba pour dimbale leen ko yow defoo lu lañ fa yóbbu lépp say morom moo ko fa yóbbu say nawle nga dem fa naan da ngay wut 15 millions yooyu yóbbu assemblée loolu yabaate mënu koo passé wax ma sëñ bi diine bi la fi nekk ñëpp la fi xeexal waaye yow balaa nga xeexal diine tey bu ko sëñ bi laajoon ñaari masala ci diine mënu koo tekki parce que jàng ko xamu ko di xeexal diine ba pare yow fu ñu la fekk yaa ngi musóor ana diine ji ngay xeexal pare yow fii nga tagg Ousmane Sonko ne mooy président bi gën ci opposant bi li ma gis ci moom ci politicien musuma ko gis ci benn politicien bu baax baa ngi nii ne ko jeunesse bi topp ne ko jeunesse bi jàppale yow nga ànd ak kooku xeex tey jii ba jël pouvoir bi 6 jours lañ teg ci pouvoir bi nga attaqué leen tey bu ñu gisee Karim bëgg a taxaw naan day xas Sonko Karim moom mooy kan est-ce que du seetaat boppam est-ce que du seetaat boppam Karim na dem jàngi diine ba xam diine doo ko xeexal diine nit ki loo maîtriser wul munoo ci wax Touba Gueye mu dem di sàmmay mbayaan mënoon na ñàkk cagnotte bi mu def sénégalais yi faale wuñ ko parce que jàppoon na ne moom saf na sénégalais yi wala moom sénégalais yi ba tax na mu jàpp ne moom bu cagnotte dina cagnotte bi tey am na lu mu ci am amul sax am 15 millions yu yóbbu assemblée léegi boo demee ba taxaw nga ne da nga bëgg a nekk député doo génne ci sa xaalis sa poos nga nekk di sàmmay mbayaan sénégalais yi naan ay cagnotte kenn moomu ko moom ba mu yaakaar ne Sénégal yi da leen a saf goo xamante ni Sénégal yi dañ ko jéppi fi mu toll nii parce que waxam dafa bëri te amul njariñ nit da ngay bàyyi ba wax saf nga wax ko su boobaa nit ñi mën ko dégg mais Karim sa biir ngal te boo gisee ñu koy yóbbu vaar mooy toujours day weddi boppam lu mu la wax tey mënoo taxaw fi nga ne Sonko ko baax la tey ji nga ba taxaw bu koo bonal nga gis yeneen naaq feqee di ci profité non Diomaye moom ko baax la moom waaye Sonko mooy loolu waaye léegi Sonko na lay bonee ba pare di tànn ko baax Diomaye daa baax Sonko bon Sonko mi bon moo tànn Diomaye mu baax mi nit ku baax kay mooy tànn ko baax mais ku bon rek lay tànn léegi Sonko nan lay bonee ba pare bëgg a tànn Diomaye baax parce que ñi ngi ji bëgg a jey Diomaye bëgg ko ne yow affaire bi yow la pour Diomaye mën a yëkkati mbagg ngan lu dàq Sonko bu ko defee ñu mën a am nuñ porte buñ mën a jaar pour mën a attaquer Diomaye bu gisee gars yi attaqué yëpp duñ attaqué Diomaye Sonko rek la ñuy attaqué parce que xamee ni Sonko mooy blindé bi Diomaye bu doon portable Sonko mooy blindé bi léegi nag pour ñu mën a am accès ci Diomaye foog ñu attaqué kii ba pare foog ñu attaqué Sonko ba écarté ko ba pare pour mën a am accès ci Diomaye loolu la ñuy jéem a def te xamuñ ne Sonko ak Diomaye kenn mënu leen jaxase dañuy sonal seen bopp Karim na dem seetaat boppam te dem jàngi diine ba xam diine balaa maa demaa ay oustaz lay àndal ànd ak oustaz taxut a nekk oustaz ànd ak imam taxut a nekk imam wéeru ci miiru banque taxaw la am xaalis bu doon tax am xaalis kenn du liggéey boo xëyee da nga dem wéeru ci miiru banque ba am say million dem ñibbi sa kër toog diine du ay xel mu rafet du ay xalaat ay texte la yuñ bind nga dem jàng ko pour xam ko maîtriser ko ne seetaat boppam te wàññi wax ci te dem liggéey góor day liggéey góor day am métier waaw ensemble bi moom amu fa place buy xeexal diine na dem jàngi diine ba xam diine doo xeex
non am fa place nit koo xam ne xuloo rek. kaay leen moom boo ko tegoon ci ensemble sax bu soo mu xëy wàcc marche moom marche la xam. waaw gisoo ni moom dafa xaw a nuru ak ki nga xamante ne mooy Guy Marius Sagna te moom duggoon na assemblée nationale te moo dakk fi xeex. Guy Marius dafa jàng de am xam-xam am ay diplôme Karim ban diplôme la am lu mu jàng ban domaine la maîtriser lu dul wàcc ci tali bi kaay leen xeex kaay leen sànni xeer loolu dong nga mooy diplôme Karim doo ma wax beneen diplôme bu mu am bu mu teg ci table ci. tey jii gis na ay moromam est-ce que nu ma gisee ay moromam yi nga xamante ne ñoom ñoo bokkoon xeex bi ba ñoom ñoo duggandoon kaso génnandoo ñu leen fal ay poste yoo xamante ne ay direction yu baax te alors que moom joxuñu ko est-ce que du loolu moo ko métti ba nga xamante mooy génne di xeex. waaw parce que moo ko teg boppam munoo xeex ak nguur gi ànd ak ñoom bañ pouvoir bi falu 6 jours lañ teg ci nguur gi nga taxaw attaqué leen parce que moom bëggul ko avancé Karim boo dawalee 4x4 mu la waroo ko dawal vélo nga waroon dawal nga añee ceebu ginaar mu la ceebu keccax nga waroon añee nga yor xaalis ay millions mu la waroo ko yor 100 francs bu mu war a nekk ci say poos moom lan la bëgg avancé wul bëggul nit ñi avancé boo avancé wul kay bàyyi li ñu bëgg avancé ñu avancé moom lan la bëgg kenn du avancé kenn du wax sa xalaat moom jàpp ne ne moom moo jag moom moo xam lépp loolu dafa mën a nekk na seetaat boppam te dem jàngi diine du ay xalaat du xel mu rafet ay texte la na dem jàng ko ba xam diine xam lan mooy masala yi xam lan mooy atte ak lu du atte tam bàyyi baatu alxuraan yi muy wax di ko dam ak di ko yàq xaq amut ci arab waaw na dem seetaat moo boobu mu dem jàngiwaat ko. d'accord MC Mass wax ji rafet na lool xam naa ne fii la ñuy jaar tàggatoo sa mot de la fin ak ban conseil ngay jox la jeunesse sénégalaise. waaw jeunesse bi mooy nañ concentré wu rek ci élection yi fas yéene wotal Ousmane Sonko ñu am majorité ensemble à 100% su ko defee nag su boobaa Sénégal ay wàccoo ginnaaw ñu bàyyi leen ñu doxal ñu liggéey parce que nit ki mënoo koo liggéeyloo te joxoo ko matuwaay bu muy liggéeyee waaw nit boo ko bëggee bayloo tool da nga koy wutal fas wutal ko machine pour mu mën a bay tool bi. waaye boo ko joxee tool jox ko jiw joxoo ko machine joxoo ko fas du mën a bay tool bi te instant bi jox nañ leen fas jox nañ leen machine mais jiw bi moo def waaw jiw bi nag mooy ensemble ñu gagné ko à 100% am majorité bu ko defee état bi mën a doxal ñun ñu nekk seen ginnaaw gunge leen jàppale leen. beneen bi ci des nga may ma ko muy nit dof kii bi muy waajal show of day bi waaw yàlla na ko ci suñu borom jàppale parce que nekk na occasion boo xamante ni artistes yu bëri ñu ngi ci jaar di ci fël. di ci wane seen bopp parce que li ma ko tuddee mooy hip hop national hip hop Galsen international la parce que àdduna bi fu ne la artiste jógee di ñëw artiste sénégalais yu bëri fa la ñuy jaar pour fël pour nit ñi xam leen loolu mu koy teg chaque année maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla jàppale taxawu ko te gis nañ taxawaayam ci réew mi moom muy kilifa ak sama yeneen gars yëpp maa ngi leen di bëggee di leen jaajëfal di nuyu itam Fou Malade sama grand maa ngi koy bëggee ak Simon ñoom ñëpp samay gars leen maa ngi leen di bëggee bu baax di nuyu waa Sénégal yëpp dina ñaanal yow mi jàmm ak salaam di ko ñaanal sama gars yi jërë ngeen jëf One Love. ok merci beaucoup. di nuyu waa Sénégal yëpp dina ñaanal yow mi jàmm ak salaam di ko ñaanal sama gars yi jërë ngeen jëf One Love. ok merci beaucoup.